bo de création sansel ci bu lay neex pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxe wala ci sen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw. Dalé nak jamm ci seen vidéo bu bess bi bala vidéo bi di commencer bëgg nañ ngeen xam que ni lepp luñ ci wax rek dañoo basé wu say preuve yu wor yi joggé ci alcorane ak ay hadith yi nga xamantene c'est rapporté par muslim pour képp ki nga xamantene amna ay doute ci luñu wax prévient sous vidéo bi ci description bi mën na dem vérifier bopom jërëjëf mën nañu commencer. Aduna buñ nek ni juduna changena magena le peus dina ñew mu jeex tak ah waaw waaw aduna di tukki ñepp delu ci suñu borom magmi te bala aduna di tukki dina may signe yi woné ni bëss ba nga jégé ci te ci signe yoy amna yu ndaw ak yu mag aduna day tukki deug la way waru tax ke teeku sa bop bi rek di ko xalal chaque jour comme commencé yob sa xel bi le peus bu aduna di tukki yalla kessa mo xam yow mi di doom adama dara woru la ba xam tane la fekk wala deet amnay nit yi la ciit won ci aduna te xamone nañ ni aduna dina tukki waye tay ñu ngi sango suuf dara woru la ba xam tane la fekk kon nak julli li nga wara julli nga jaamu yalla topato sa liggey ak sa njabot jema li cënti sa aduna yow bi tukki fek 60 ans 30 ans 1 mois une semaine 2 jours manam sa besu de te nga bayyi tukki wu aduna bu mag bi si loxo yalla ndax mom mo ne dina am te mom mo xam kañ la legi nak si suñu aduna buy tukki yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam amna yimu ñu si xamal yu bari te si suñu yoy ñoom al masih ad dajjal bokku na si al masih ad dajjal est ce ñew na bu fekke na ñew na fa la nek na la mel na lay def bu ñu tass ak mom dal lañu wara def ñaata jour lay def ci aduna kan moy al masih ad dajjal lolou lañuy gis ci vidéo bi inshallah waye bala bobu question wu tay bi len la moy kan moy ray al masih ad dajjal bu ñëwé al mahdi wala jeji isa alayhi salam wala munkir ak nakir defal pause nga joxe sa réponse ci commentaire vidéo bala mo jeex dañ leen jox réponse bi inshallah légui nak xam nga li nga wara def nga mel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñom tam ñu mëna xam kan moy al masih ad dajjal ak lan lañu wara def bu ñëwé bu fekké nak yaangi soga séna suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yam solo rek lañuy def kon abonné wul gaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ tugal rek tan ko am ci sa YouTube directement ñom al masih ad dajjal bokku na ci signe yu mag yi woné ni muccum jamono yagatu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena musul am tentation bu gëna reuy épreuve bu gëna mag depp biñ sakke adama alayhi salam baaruna buy tukki ke ñew al masih ad dajjal loolu la yonent bi wax neena ñoom moy épreuve bu gëna mag ci aduna lan mo tamu nekk épreuve bu gëna mag ndax dajjal comme ñu bari nuñ ko foggé démé wul nonu ñu bari dañ naan ñew na naan borom benn pot bi moy télé bi ñuy sétan téléphone bi ñuy yoré logo wu yenn marque yi ak yeneen ak yeneen waaye loolu yépp ñi koy wax dañuy déliré ndax dañoo jël ñoom dajjal bi rek def ko seen bopp yi di ko xalaat saa su ne naan ñëw na moo ñu wër borom benn pot bi te loolu yépp li ko gën a yokk mooy internet bi leen di leeré di leen tofloo di leen tiital li nga war a xam mooy que ni al masih ad dajjal dina ñëw moom ci boppam en tant que mindeef bu mu nekk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam expliqué na nan lay mel ak lu muy def yonent bi neena al masih ad dajjal benn bët rek la yore beneen bët bi dafa effacé wu te ci turam bi al masih ad dajjal borom xam-xam yu bari joxe nañ si ay définition yu bari te bokkul al masih mooy ki am lenn lu ñu effacé si moom maanaam bët bu ñu effacé ad dajjal da lay yóbbu ci benn terme arabe buy désigner le mensonge mooy fen maanaam kon al masih ad dajjal mooy borom benn bët fenkat bi
ñu koy traduire ci français nan ko l'antéchrist le faux messie pour désigner ko dajjal ni le bu ñew woté né yalla la wala yonenti nek tamit deug pour nit ñi té dina nax nit ñi dina réré nit ñi ndax day ñew ak ay kemtan yu doy war yu ko yalla di jox permettre ko mu mëna def ay mbir yu graw waye lolu yëpp yalla mako koy nangul dajjal nit ku wéddi la té dina wéddi lo ay nit lolu ko taxajuk té lolu objectifam yonenté bi néna ci digënté ñaari bëtëmi amna ñetti lettre kaf fa ak ra té limi tek ci olof moy yéfer manam ki gëmul yalla té képp ki nga xamanténé gëmon nga yalla sa gëm gëm dëggu ci ko magi ki di nga ko mëna lire mo xam nga jang wala nga ñaak jang lolay permettre bu féké né gëm nga yalla nga xamné ki ngandi mama yéfer la ci xor rek bi nga koy xol té yonenté bi néna tamit amul ben yonenti bu yalla wacce ci aduna te yegalul askanam ñewum al masih ad dajjal yonenti yalla yoni yep yegal nañ ko seen askan ne len moytu len préparer len ni ak ni ngeen wara def bu fekke ne al masih ad dajjal fek na len fi ndax amul ben fitna ben épreuve ben tentation bu gëna reuy ke ñewum al masih ad dajjal bi yonenti bi di wax ci dajjal joxena description néna al masih ad dajjal dafa gatt jolul dafa pide ben beut be effacer wu te karawam dafa crépu ba pare frisé ci yenen description nénañ tamit jébek mbag yi dañoo yaatu al masih ad dajjal ne ko sheytane wala jinné wala malaka dédét nit la comme ñun mindeef la bu bok ci doomu adama yi al masih ad dajjal day ñew ak ay kemtan yi yemlo doomu adama yi yonent bi neena dajjal day ñew ak image aljana ak safara te aljanam moy nek safara safaram nek aljana si la yonent bi waxe ñum doon andal ne len bu la woné image aljana ay dex ay garab xamal ni bu ko gëmé ba tan ko moy tan nga safara bu la woné tamit image safara ay xal ay tak tak bu fekké ne sa gëm gëm duguna gëm nga yalla mu mag bi te xam nga ni tamit ki ak lu munti def fen kan la yéfer la du yalla du yonenti do tan aljanam way safaram ngay tan dugu aljana ndat ni nga xamne ki lum lay won ak li am xajul bay bok motax yonenti bi daan wax juliti gëm gëm il faut mu deggu na sa gëm gëm bu deggo kenn du ñoo neela man yalla la wala yonenti la nga gëm ko ak kim tan yu munti def nak ndax yalla mom fek deewo du ko gis te muhammad sallallahu alayhi wa sallam moy yonenti bu muccu fi ba ando di tukki du amat ben yonenti bu ñewat ci aduna kon nak gëm gëm dafa wara ferme ba pare deggu lolu bokku na ci épreuve yu gëna mag ci épreuve yi dajjal taxaw sa kanam neena man ma yalla aljana ngi ni safara ngi ni tanal fofu sa gëm gëm bu deggul do tan safara bi mu lay won ak ñang bi mi ñang motax gëm gëm dafa wara deggu ba pare ferme yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam neena al masih ad dajjal moy gëna gaaw taw bu ngelaw bi di tassare dafa gaaw trop mën na nek fi ak yow legi legi taf taf mu joge fi dem ci benen côté wu aduna bi lolu mo koy permettre mu mëna jaxalo ni mi fekk ci aduna bi yépp dina mëna dugg fepp bam dess makk ak medine te yonenti bi neena dina wacce taw mi ci kanamu nit ñi dina ñew ci ay nit ne len lo len soxla taw mune asaman ci tawal asaman ci taw waye lolu yeb yalla mo koy nangul motax épreuve bobu dina metti trop imagine nit ñew ci yow ne la man ma yalla xolal asaman tawal asaman ci taw te nekul ay affaire lu xus dedet taw la bi wacc ga ci tek sa beut dajjal bu ñewé ay mbir yu doy war lay def dina jaas ay ruine manam ay tabax yu yaqku mu diga ruine ni ñu genné seeni alal alal yi nga xamantene sulu nafa depuis ay siècle alal yi genn comme ay yamb ci seeni kër gis ngeen yamb yi ni ñi genné nga transisi ben rek ñom nepp ñu gennando top la nun la alal yi di genné diko top fu ko neex mom al masih ad dajjal legi bu ñi ñi gisé lolu ñi nga xamantene seen gëm gëm deggul dañ koy gëm motax même yalla mu mag mi waxna lu bari ci alquran ke ni julit gëm gëmam dafa wara deggu ba pare ferme surtout ci épreuve yi épreuve boko bëgg réussir il faut nga ferme ba pare ñaan yalla mu jappalé la
bi yonent bi di wasi al-masih ad-dajjal juliti laaj nagn ko neko ya rasulallah bu dajjal ñewé ñaata temps moy dess ci aduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne len dina dess 40 jours ci aduna baye 40 jours yoy bes bu ñeek bi dina tolni at bes bu ci top tolni wèr bes bu ci topat tolni semaine yeneen bes ci dess melni comme sen jour normal kon ça veut dire que ni imaginer bu fekke ne par exemple Dajjal le 1er janvier le ñew ça veut dire que ni bu naaj bi génné ci jour bobu dañ dem ba juin manam ci digg at bi naaj bi di soga nek ci digg asaman ci comme midi bu joté ci jour normal 40 jours moy dess ci aduna waye 40 jours yoy au final à peu près 439 jours lay tolo moy 365 plus 30 plus 7 plus 37 légui nak al-masih ad-dajjal est-ce que ñewna est-ce que mo ngi ci aduna bum la jaaxal waye tontu bi waw la dajjal mo ngi ci aduna waye fimu toll ni fimu nek yalla kessa mo xam te dañ ko tejj enchaîner ko tax ko bu mu deugar ndax heureum jotagul bu heureum joté yalla mu magami dina digal ñu bayiko mu genn fimu nek ñew def mission moy reral nit ñi ñu wedd yalla vidéo bi nak ñong koy jéxalé ci lu upp solo moy nan lañu muslo ci al-masih ad-dajjal pour lolu nak yomuna li ñëk moy ngam gëm gëm bu dëgg ba paré ferme li ci top moy li yënënte bi sallallahu alayhi wa sallam daan def te diko digal julit yi moy ci juroomi waxtu yi ngay julli ci bëss bi bala nga selmal manam bo défé sa tassakhut ba paré fofu upp sens pour sa ñaan nangu motax nga wara ñaan instant bobu ñaan bi اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال manam yow yalla mangi lay ñaan nga mussal ma ci safara ci mbogolu pamel ci epreuve aduna ak alakhira ak ci al-masih ad-dajjal ka waxo sa bo julé ci bëss bi bala nga selmal ñaan bi nak vidéo bi la koy jangal mo ngi ci description bi demal janko mu ndëriñ la benen pexé pour mussu ci dajjal te yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxo moy keñi neena ci tari fukki verset yi ñëk ci sourate al-kaf yalla dina ko mussal ar ko ci tentation wu al-masih ad-dajjal moy fukki verset yi ñëk ci sourate al-kaf pour lolu tamit vidéo bi lañ koy jangal mu ngi ci description bi kon koor koru len ngeen janguko leneen li ñi bamtu wat moy keñi aduna dina tukki al-masih ad-dajjal dina ñew way yalla kesse mo xam kañ la kon nak bu kenn nek fi di sonal popom diko japp ci xelam bi ku deg beccëk bu mu lay jural ay jafé jafé ba nga faté li ëpp solo moy yow sa aduna bi tukki te yagatu dara ta espérance de vie 65 ans la te nit ki mom jamono ji ni yomul nga dundu lu ëpp 100 ans kon nak julli li nga wara julli jaamu yalla topoto sa njabot ak si liggey jang ñaani ak sourate al-kaf li ci dess nga bayiko ci loxo yalla mu magmi question biñ posé won ci commencement vidéo bi réponse bi bi la waw jésus isa alayhi salam moy ray al-masih ad-dajjal jésus li nga wara xam moy keñi déwul comme niko suñu borom waxé déwul du mom lañ taaj waye ku ndrok mom mom yalla moko yegal purifier ko te mom la yalla di digal pour mu ñewat ci aduna ray al-masih ad-dajjal fokk naani vidéo bi jangal na la lu bari wax ñu say sentiment ci commentaire yi te nga aimé vidéo bi partager ak sa xarit yi ñu mëna xam nan lañuy muslo ci dajjal bul faté tamit nga abonné wu kaw bala nga tardé vidéo yi di ñew wassalam. Pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tarder wotel gaaw.